asalaamaaleykum mbokk yi teel a altine ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru rabiul axar muy weeru rakki gàmm ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoog ñaar fukki fan ak benn ci weeru novembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar fukki fan ak juróom benn dafa bokk ci lim yu fàtt yi kon tey ci altine ji rafetul altine ju nekk nag sunna la ci ku ko man mu wóor ko ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma yiwu li nga xam ne xam naa ko maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ayu li nga xam ne xam naa ko allahumma inni as'aluka min xayri ma ta'lam wa a'udhu bika min sharri ma ta'lam allahumma inni as'aluka min xayri ma ta'lam wa a'udhu bika min sharri ma ta'lam xadiis bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li sunu boroom di njëkk a régler ci jaam bi ëllëg bis penc ba mooy ay julleem bu baaxee texe na réussir na bu baaxul sooy na perte na xadis bi at-Tirmidi nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna awwala ma yuxaasabu bihi al-abdu yawma al-qiyaama min amalihi salaatu fa in salaxat faqad aflaxa wa anjax wa in fasadat faqad xaaba wa xasir rawaahu Tirmidi. waxtu julli yi suba waxtam na tàbbi juróomi waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñett yu toftal ñeent fukki saa tisbaar benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom ñeent tàkkusaan ñeenti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom ñeent timis juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom ñaar gee juróom ñaari waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñett loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee ne ko Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dina fenk juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom-ñetti simili di so juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin